yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين سيدنا محمد نبي الأمين ورضي الله عن صاحب الخدمية والكنمية أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني ورد الله التام على شيخنا المعظم وشيخنا المبجل شيخ محمد المنتخى أطال الله عمره وبقاءه بجاه رسول الله. mbokki jullit yi topp émission bi tuddee sàmm sa koor muy am diiru weeru kooru yàlla bu màgg bi ak weeru kooru yàlla bu tedd bi heure biñ laan ñëw jotati na dellu si ànd nañ si mbaaxu yàlla ak kàttanu borom bi subhanahu wa taala yàlla mi ñu may kàttan ñi tàmbali démb àggal démb mooy ñu mayaat kàttan ñi tàmbali tey te di ko ñaan mu may ñu àggali kàddu gaa ngi jógee fu mu daan jógee muy daarul arqam ibnu abil arqam kàddu gaa ngi jaar fi mu daan jaar muy cabinet Tawfekh TV kàddu gaa ngi jaar fi mu daan jaar muy voix libre kàddu gaa ngi jaar fi mu daan jaar muy daarul arqam TV bi kawlaqa tawra naw bi yoofin wa marratan bi barisa daaral fasiqina kussala li an koka min ban koka jaa khadimukum yuwali lakal asfara wa atala mu mel ni tey
seen nañ wazirul awwal seen nañ ko majlisul watani li Sénégal maanaam seen nañ ko assemblée nationale yaakaar naa muy question actualité parce que règlement l'intérieur maanaam qanunu daqiliya li majlisul watani fi Sénégal رغم كل وزير الذي كان وزير في السنغال واجب فيه أن يغدر أمام مجلس الوطني ليسأله الأمور التي جرى التي جرى في 3 أشهر في السنغال maanaam règlement l'intérieur bu assemblée nationale dafa bind ne saa ñu amee ñetti weer obligatoire la pour kiñ fal mu nekk premier ministre mu dem assemblée nationale su demee ña nga xam ne réew mi ñoo leen tànn teg leen fa muy toll ci 150 députés ak naayibul watani député mooy naayibul watani bi luxal arabiya yéen ñu jàng yaaram soo bëgg wax député baatab tubaab la mais nag pour nga wax ko si arab mooy naayibul watani mooy ki nga xam ne ñi uutu réew ba foofu si majlisul watani moom si la bokk laaj nañ ko nag laaj yu bëri moom tim tontu na tontu yu bëri tontu ya am na ñoo xam ne doy na leen am na ñoo xam ne doyul leen loolu mooy dëgg démocratie noonu lay doxee am na luñ si dégg am na loo xam ne dégg ñu ko si am na yenn proposition yoo xam ne joxe na ko yii dàq na ko yii saxal na ko yii nee na nii la ko gisee yaakaar naa yow mi topp sàmm sa koor xam naa yaa ngi koy topp mais nag du ñàkk sax amaana dañ si ñëw dama bëggoon def rek benn interview bu gàtt rek waaye du ñàkk sax dañ ñëw si question yi ñu ko laaj bu doo tey nekk si beneen suur gi incha allahu taala waaye daal mu ngi noonu rek xam naa ne réew mi fu ñu toll nii pratique bi moo war a ëpp doole si wax ji sëñ Cheikh nag waxoon na ko ne réew mi diine ji dafa am problème politique bi am problème sëriñ am problème wax nañ dëgg politiciens dañu am problème mooy wax rek la ñu fi nekkee diine ji am problème mooy werante rek lañ fi nekkee xaraam naag dagan na lañ fi nekkee ba tey mënuñ ko romb loolu nag doy di maanaam ñàkk xam diine la ak ñàkk bàyyi xel yonent Yàlla Muhammad ba tey am na nit ñu toll di laaj ba xam ndax bàyyi yonent bi mu nga safara wala nekkul safara ba tey Sénégal am nañu toll si débat boobu noonu alaal ak xaraam moom leer na pratiquement daal moo des ni mu dalee politique bi nag noonu la dalee diine ji en même temps noonu la dalee tariqa fi ñu toll rek mooy kii naan maay Baay Ñas kii naan maay Maam Khalifa kii naan maay Maoda ba tey si ngoon fii may wax ak yow ba tey Sénégal foofu lañ toll moo tax duñ defar puso duñ defar bic duñ defar téere duñ defar dara ba tey coo rek si lañ nekk loolu nag ñi am tarbiya te yor tarbiya xaqiqa war nañ see bàyyi xel ba seen méthode duñ ko jëlee si côté boobu moo tax yow mi topp Daaru Arqam léeg-léeg ngay topp waxtaan wi Daaru Arqam Ibnu Abi Arqam doo faral di dégg ñaan araam maag dagan na parce que yooyu moom dépassé nañ ko yooyu maam merk dafa jàpp ne du wax araam na leer na dagan na leer na c'est une fi ñu toll mooy ay mbindeef yàlla yi yaakaar naa moo tax mosoto benn émission ñi taxaw naan la ay nangam ak nangam non non kooku ñun duñu si wax parce que leer na bay leer di neex en même temps nee na nañ li des mooy pratiquer doomu aadama yi fan lañ war a jëm waaye boo ñu xaaree amaana dañ si ñëw incha allahu taala waaye daal problème daal am na si diine ji
am na si politique bi am na si tariqa bi yëpp nag dañu toll si méthode boo xam ne man jàppoon naa ne war nañu ko romb waaw war nañu ko romb feeg rombuñ ko nag du njëriñ feeg rombuñ ko Sénégal du romb fi mu nekk waaw du romb fi mu nekk réew ya ko dépassé yëpp yaakaar naa booy topp Daaru Arqam Ibn Abi Arqam da nga dégg réew ya ko topp yëpp gis nga ne seen développement dafa gaaw dem nañu waaw dem nañu boo demee Chine dem nañu boo demee Amérique dem nañu boo demee Russie dem nañu waaye daal malheureusement sëñ si waxoon na ko waaye su ko defee du ñàkk bis ni ñëw si incha allahu taala wala sax ragal naa tey bu dee dem naa si naafale bi incha allahu taala xales nañ see ñëw si ay tomb incha allahu taala waaye xalaal ak xaraam moom kooku leer na kii moo gën kooku moom nit ñi dépassé nañ ko malheureusement ñi dépassé nañ ko jàpp naa ne ñii war nañ ko dépassé kon nañ si góorgóorlu ba mën a romb méthode boobu nii léegi jéem a def pratique maanaam li des mooy loo fi def li des mooy nga liggéey sa xel loo fi def waaye daal yeneen yi moom jàpp naa ne war nañ ko romb dégg nga loo fi defagum yow loo xamugum parce que ñaari rek moo mën a doxal àddina cool yi amul benn njëriñ ñaari rek moo ko mën a doxal mooy loo fi def ak loo fi xam yooyu moom toujours ñi min nañ ko ma koy wax mooy loo xam ak loo man dégg nga Sénégal moom ku dàqa wax rek ndeysaan wax ñëpp ko man ñëpp ko man waaye daal war nañu toll si loo fi def wala loo xam incha allahu taala su ko defee loolu benn taqdim la boo xam bu ma jiital noonu rek waaye waxtaan bi tey mu ngi jëm si benn baat boo xam ne xam naa ne miin nga ko en même temps man tam miin naa ko waaye amaana garaat bi réer na ma amaana tey itam yow garaat bi réer na la muy bismillahi arrahmani arrahim nit ñi nag ñi jàng yaaram ñoo ne jege ba ëpp day tegtale ak nëbb maanaam jege ba ëpp day tegtale ak nëbb bismillahi rahmaani rahim yi yaakaar naa ñëpp mokkal nañ ko waaw maanaam ñi jaar daara xam nañ ko ñu jaarul daara xam nañ ko ñu jaar l'école xam nañ ko ñu jaarul l'école xam nañ ko ñu jàng làkku yaaram xam nañ ko ñu jàngul làkku yaaram xam nañ ko ñu jàng anglais xam nañ ko maanaam bismi moom dañ na léegi nag du ma ñëw ak yow nag pour garaatu bismi xaar ma si dinaa si ñëw ak yow bismi lim mën a def dinaa si ñëw ak mais tey dama ñëw rek pour bëgg laa firil bismillahi rahmaani rahimi wax la si ñan la wàccaale ak si kan la doon ak bismi baagi firi bi lan la siin bi firi bi lan la mim gi firi bi lan la dégg nga alif ga firi bi lan la lam-lam gi firi bi lan la ha saqira bi firi bi lan la raa bi firi bi lan la halonk bi firi bi lan la yaa bi firi bi lan la biñ ko laaj yonent Yàlla Muhammad no ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim mu ne diggante bismillahi rahmaani rahim ak ismullahi al azam maanaam seen diggante ñoom ñaar mu ngi mel ni liy ñuul si bët ak luy weex maanaam yow sa bët bii li siy ñuul ak li siy weex ñoom ñaar ni ñu jegante bismillahi rahmaani rahim ak lismullahi al azam ñoom ñaar noonu lañ jegante est-ce que comme noonu lañ jegante est-ce que nag falaa mën a yem waaye daal comme noonu lañ jegante est-ce que mu ngi noonu amaana yow yaa ma si gën a xam dara su ko defee rek nga dimbali ma si waaye nag est-ce que bismillahi mu ngi njëkk a wàcc si yonent Yàlla Adama alayhi salaam kere bi mu wàccee niir bu nekk si mashriq dafa dawee mashriq jëm si maghrib waaw niir bu nekk mashriq dafa dawee mashriq jëm si maghrib kera bi mu wàccee moom bisimilaay ngelaw yu doon daw dafa dal bisimilah kere bi mu wàccee géej gi dafa dug si kaw
bismillahi rahmaani rahim kere bi mu wàccee bahaa ima yi mooy bëy yi ak xar yi ak nag yi ak gëlëm yi ak mbaam kër yi dañoo déglu wàccug bismillahi rahmaani rahim kere bi mu wàccee seytaane nga xam ne moo sonal jaami yàlla yi dafa wedam yàlla gëñ ne tur bi te mooy bismillahi rahmaani rahim yàlla ne doo ko tudd si benn mbir ndere yàlla saafara na boobale mbir yàlla ne gëñ naa sama tedd nga ay bi wàcc nii doo ko tudd si benn mbir ndere yàlla barkeel na boobale mbir kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi njëkk a wàcc suñu maam Adama alayhi salaam bi mu wàccee Adama mu ne aminna duriyati min al azabi ala ma daamu fii qiratiha wala bi qiratiha kere bi mu wàccee Adama mu ne sama xeet mooy sama sët te man mii di xew si laa bokk yow mii dama seetaan si nga bokk yow mii du dox dama seetaan si nga bokk yow mu toog dama seetaan si nga bokk yow muy lekk dama seetaan si nga bokk nee na mucc nañ si mbugal lu tax ñu mucc si mooy feeg ñu ngi sax di jàng bismillahi rahmaani rahim feeg ñu ngi jàng bismillahi rahmaani rahim mucc nañ si mbugal wax naa la ñëw ma pour jàngal la ay garaatam non non dama info du ma continuer ndax mbugal wala nangam bi Adama demee yàlla raaf ko malaaka yi jàpp ne bismillahi rahmaani rahim dootul wàccati parce que garaat bi si nekk dafa fort Ibrahima ñëwaat yàlla noo ko cabaat moo tax Ibrahima alayhi salaam kera bim daggee yàlla ak gaaya jël yàlla yi wékk ko si yàlla ju mag ji ñu ne sami'na fatay yuskuruhum yuqaalu lahu Ibrahim dégg nañ fi benn xale bu ñu wax Ibrahim xam naa ne moo def lii faatu ala ahyuni naas wala aw kama qaala nu mu ko waxee rek maanaam andi leen Ibrahima si bëtt nit ñi mu wax xisusi bi jàngale ko taxoon maa jug mais nag biñu andi Ibrahim ba gaa yi nangu ne Ibrahima moo def lii si lañ toog ñu def assemblée générale pour xool naka la ñu pexalee Ibrahima alayhi salaam yaakaar naa xalaat bu mujj am mooy nañ ko def si benn mbëq wax grand dëkk bi yëpp ñiitee fii ñu windeel ñi taal safara boo xam ne safara bi rab yi buñ ko tiimee sax dañuy wadd maanaam ku ko tiim diggante asamaan ak kaw da ngay wadd te yaakaar naa xam nga diggante asamaan ak suuf ñaata million kilomètres la parce que wax naa ko waxati ko nga dégg ko si Daarul Arqam TV biñ jëlee Ibrahima def ko si mbëq bi ba dugal ko si mbëq bi yëngal ko ba Ibrahima jaayu si yénentu oto nit ñi day def lu nekk yëngal ko ba mu jaay mel ni ku téye benn ku teg ko dara ba Ibrahima jaayu naan nii nag dama ko ñëw rek ñu sànni ko sa mbëq ga Ibrahima jàng bismillahi rahmaani rahim safara si lakkut ko yàlla na yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim kon bismillahi rahmaani rahim mu wàcc si Ibrahima alayhi salaam deuxième fois bi Ibrahima muccee nga xam ne bismillahi moo ko muccal yàlla yekkitaat ko ñu toog tuuti ku ñuy wax Moussa ñëw yàlla na ko cobbaat si asamaan joxaat ko Moussa alayhi salaam moo tax kere ba Moussa amee rendez-vous ak Banu Israël pour ñu ne dañu war a teg jaani ñu xool maanaam ndax jaani Moussa ji mooy dëgg wala jaani Firawna ya fa nekkoon ñooy dëgg si noonu fa lañ teg jaanu Moussa alayhi salaam mu mujj Firawna yëpp maanaam jaan bu génn rek maanaam jaani Moussa ji lekk ko alquran jàngal ñu ko ne maanaam falamma alqaw qaala Moussa ma jihtum bi shi'r inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yusli amal al mufsidin mais ban secret la jaan ak Moussa ji doon lekkee jaani Firawna yi secret bi ban la doole ji ban la mooy bismillahi rahmani rahim
alquran nettali na taarix bi ñëw ma pour jàngal la taarix bi dama lay jàngal wàccug bismillahi rahmani rahim yàlla na ko coppitaat yéegal ko asamaan ñu toog tuuti ku ñu tuddee Souleymane ñëw yàlla na ko coppitaat ci asamaan indaat ko suuf jox ko Souleymane alayhi salaam moo tax Souleymane gis nga garaatam nga xam ne luy nit da dox weer mu dox ko si benn guddi gis nga Souleymane di waxloo dégg nga xorondong gis nga Souleymane di waxloo dégg nga di doxloo junne yi fan laan ko defee si secret bismillahi rahmani rahim bi Souleymane demee yàlla na ko coppitaat delloo ko asamaan parce que fa la dëkk am ku ñu tuddee Insa ñëwaat yàlla na ko coppitaat si asamaan joxaat ko Insa moo tax Insa bi mu taxawee man ansaari ilallahi qaala alhawaariyuun nahnu ansaarullah Insa ne ana kenn moo ma soutenir pour ñi dem si jë maanaam pour ñu dem si yàlla hawaari yi jug ñii nañ ne ñeen fukk lañ ñii nañ ne fanweer la ñu ne ko ñun ñooy jug ànd ak yow dimbale la Insa lu ko dooleel mooy secret bismillahi rahmani rahim yàlla na ko coppitaat yóbbu ko fa mu dëkk muy sa asamaan am ku ñu tuddee xayru xalqillahi am ku ñu tuddee saydul bashar am ku ñu tuddee muhammadu rasulullahi am ku ñu tuddee ahmad am ku ñu tuddee maahi am ku ñu tuddee muxtaar am ku ñu tuddee shafi am ku ñu tuddee almushafax am ku ñu tuddee xayru xalqillahi ba sëñ Tuubaa ne ko antal karimu anal qadimu udima daxaran fii kathana mu ñëw yàlla na ko coppitaat teg ko si loxoom nag yow nag yow yaay ndëj ndëpp gi buy xaja teg sa loxo moom dootu demati moo tax ñu jox ko yonent yàlla Muhammad biñ ko joxee yàlla jox ko ba pare mu téye ko léegi li am yëpp yàlla mu ngi koy defee si bismillahi rahmani rahim kañ la wàcc si moom mooy bi yàlla di wàccee fatihatul kitab la ko boolee bismillahi rahmani rahim seetaan am problème lu tax ma am problème mooy bismi bi mu ragaloon te mu yéegoon léegi wàccaan na te yàlla kan la ko jox mooy xeetu yonent yàlla Muhammad moo tax kon baagi kooku mooy bidaya siin gi kooku mooy sayru miim gi kooku moo nekk masasa aarifiina yëpp tarbiya kër yëpp bu ñu tàmbali si baagi la ñu tàmbalee waaye nag ñëwoon na pour jàngale loolu ñëw ma pour wax loolu de maanaam tarbiya kër yëpp bu ñu tàmbali baagi la ñu tàmbalee moo nekk baagi bidaay la ñu tàmbalee moo tax tarbiya bu tegee si xaqiqa bidaay lay tàmbalee dem ba sa kanam nga am sa sayru di dox sayru dem ba sa kanam nga am sa masasa léegi àgg nga sa pay yàlla ba léegi àgg nga si xadara laahut léegi dellu si rek nga mën a nekk loolu nag ñoo ko xam man xaw ma si dara xaw ma fax fan la ñu tàmbalee xaw ma sax fan la ñu teeree léegi bismi boobu nag nekk juróom-ñeenti araf waxuma nag nga compte yu baamtu am na mim baamtu ñëw na fa ñetti yoon waxuma ko maanaam araf bi fa ñëw te baamtu maanaam te baamtuñ ko doo compte araf yi ñu baamtu juróom-ñeenti araf la moo tax yonent bi ne soo ko jàngee yàlla musal la si juróom-ñeenti zabaane yi nga xam ne ñoo nekk dégg nga àlla ñoo nekk àllaaxira boo ko jàngee yàlla musal la si loolu léegi bismi boobu noonu nga xam ne bismi bi am na ñaka moom nga xam ne rahmaani bi am na ñaka moom nga xam ne rahimi bi am na ñoo xam ne ñoo ko moom léegi fan la tàmbalee baa la tàmbalee mu ne baari'u xalqihi min al arshi ila thara bayaanuhu xaaliqul al baari'u maanaam baa gi day tegtal na yàlla moo créé mbindeef te kenn fekkul ko si ba mu koy créé amul kenn ku ko dimbale lan mooy tegtal bi mooy xaaliqul baari'u maanaam yàlla mooy xaaliq en même temps yàlla mooy baari yi donte nag xaaliq ak baari yi am na différence en même temps baa gi day tegtale bashirun bi xalqihi min al arshi ila thara maanaam day tegtale yàlla xam na mbindee fi ya'lamu sirra wa axfa maanaam xam na ko minal
min taxta sara maanaam xam na ko si taxta sara en même temps xam na ko si alam bi nga xam ne alam boobu la nekk yàlla ne wallahu bashirum bima taamaluuna en même temps baagi de tetale basitu risqi xalqihi min al arshi ila sara yàlla ne allahu yabsutu risqa liman yasha maanaam baawu bisimi day tekkal ne yàlla mooy tàllal wërsëg si mbindeef ba ka neex kam neex mu sédd ko kon yal na ñu sédd kam neex mu xañ ko yal na bu mu si boole si ñam koy xañ loolu lan mooy tegtal loolu mooy yàlla moo ne allahu yabsutu risqa liman yashaa maanaam yàlla moo jox wërsëg kaka neex bu la ko joxee nag yëg na mission bi yaa ngi koy dox mu continuer dénk la ko bu la ko joxee nag yëg na doxo mission bi mu jël ko dénk ko keneen ba tey baaw bismi day tegtalee baqin baxda fanaayi xalqihi min al arshi ila thara yàlla ne kullu man alayha faanin wa yabqee wajhu rabbika dul jalali wal ikrami ba tey baagi day tegtale ne gannaaw bi mbindee fi jeexee am fanaa dama xamul nag fanaa xaqiqiyatan wala fanaa majaaseen bu mu si namu mais gannaaw bu mbindee fi jeexee ba xam ne dara desut kooku yàlla mooy baqin kon baagi day tegtale loolu ba tey baagi day tegtale bàyyi sul xalqi baadal mawti min al arshi ila thara li sawaabi wala iqaabi yàlla ne wa ana la yabasu man fi l qubur ba tey baagi day tegtale ne yàlla mooy dekkal jaami gannaaw bu ñu faatoo loolu tegtal bi mooy lan mooy wa ana la yabasu man fi l qubur ba tey baagi day tegtale ne yàlla baari ul muminina min al arshi ila sara bayaanuhu huwal barur rahimu ba tey baagi de tëddan yàlla ku baaxee mbindee fii la baaxee goo xam ne tàmbale na arsu jëm ba sara kon dangay gis na baawu bisimi am na juróom benn anam nga gis ne dégg nga siinu bismi am na juróomi anam nga gis ne miimu bismi am na fukki firin ak ñaar kon baawu bismi am na juróom benn firi nga gis ne miimu siinu bismi am na juróomi firi nga gis ne miimu bismi am na juróomi fukki firi ak juróom benn kon maa ngi lay dénk sama bopp nga bàyyi xel bismillahi rahmaani rahim booy lekk tàmbalee ko booy naan tàmbalee ko looy def tàmbalee ko yàlla nee na gëñ naa sama tedd nga gëñ naa sama màgg amul benn mbir booy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ndere yàlla dugal na ci barke amul lenn looy lekk moo xam luñ ci mën si def moo xam saafara lañ ci sotti moo xam poson lañ ci def boo waxee bismillahi rahmaani rahim ba tàmbali lekk boobu noonu moom yaakaar naa moom day mujj selli seew mais kooku du la lorati kooku yàlla moo ko gëñ kon baat bi nga naan romb muy bismillahi rahmaani rahim jàppoo ne min nga ko sa làmmañ tekkiwul dara jàppoo ne min nga ko sa làmmañ du dara jàppoo ne nga dem si nit mu bindal la benn bind defal la benn téere naan nangamal nangam li la gën a dàq musal mooy booy tàmbali waxal bismillahi rahmaani rahim booy darñeel waxal bismillahi rahmaani rahim booy tàmbali liggéey waxal bismillahi rahmaani rahim booy tàmbali sag bâtiment waxal bismillahi rahmaani rahim booy tàmbali sag mission waxal bismillahi rahmaani rahim booy dem tukki waxal bismillahi rahmaani rahim booy yëg si oto waxal bismillahi rahmaani rahim booy wàcc oto waxal bismillahi rahmaani rahim booy dugg sa kër waxal bismillahi rahmaani rahim booy nelaw waxal bismillahi rahmaani rahim boo yeewoo waxal bismillahi rahmaani rahim kon tey daal jëlal bismillahi rahmaani rahim mu nekk sa ngàndaay jàng ko amul jàpp amul dem sa sëriñ mu jàngal la ko amul dem sëriñ jox ko benn 5000 léegi leer na ne bismillahi rahmaani rahim man xam naa ne xam nga ko yow tam xam nga ne xam nga ko mais nag amaana xamoo si woon lii kon tey xam si lele na bépp jàngoro yàlla nee na gëñ naa sama tedd nga te yàlla lim gëñ rek loolu yéem na mu ne gëñ naa sama tedd nga bismillahi rahmaani rahim doo ko jàng si dara ndere yàlla saafara na si lu ko jàng yàlla gëñaat ne gëñ naa sama tedd bismillahi rahmaani doo tàmbale dara di ko jàng ndere yàlla barkeel na loolu le
kon maa ngi la koy dénk di ko dénk sama bopp foofu laay daanale rek ñëw yow si li nga xam ne moo nekk heure dog bi fi mu toll la toll ba tey 7 heures bu tegalee fukki waxtu fukki minute ak ñaar heure dégg nga xëdd bi am na changé tuuti ba tey 3 lay tàmbali 6 heures 3 mais 6 heures 22 lay am après julli gi mu ngi nekk 6 heures 29 naafalee tey bi juróom-benn rakka la rakk bu si ne da ngay jàng fatihatul kitab ak kaafiruuna juróom-ñaari yoon lixlaasi juróom-ñaari yoon am benn rakka defaa noonu benn rakka toog taaya sëlmal jugaat taxawaat amaat benn amaat ñaar toog taaya sëlmal jugaat taxawaat amaat benn amaat ñaar toog taaya sëlmal maa ngi lay ñaanal yàlla tawfiq ak taysir barkent bi di sakku si yow nga ñaanal ma yàlla tawfiq ak taysir barkent bi maa ngi lay ñaanal yàlla koor gu yàlla nangu di sakku si yow nga ñaanal ma koor gu yàlla nangu maa ngi lay ñaanal yàlla nga teewee koor yu bëree bëri te bi ñëw rek dàq bi passé di sakku si yow nga ñaanal ma yàlla ma teewee koor yu bëree bëri te bi ñëw rek dàqee passé maa ngi lay ñaanal yàlla koor gi sa bëgg-bëgg yi yàlla na si matee maa ngi sakku si yow nga ñaanal ma yàlla koor gi suñ bëgg-bëgg yi yàlla na si matee maa ngi lay ñaanal yàlla koor gi yàlla nga si am relation ak yàlla di sakku si yow nga ñaanal ma yàlla man tim ma am ci relation ak yàlla maa ngi lay ñaanal yàlla koor gi yàlla nga si am relation ak yonent yàlla Muhammad di sakku si yow nga ñaanal ma yàlla ma am ci relation ak yonent yàlla Muhammad maa ngi lay ñaanal yàlla bépp soxla boo amoon nga xam ne dem nga fu nekk mutta soxla bi yàlla nga ko réussir si koor bi man tim maa ngi sakku si yow nga ñaanal ma yàlla bépp soxla boo xam ne doon naa ko lijjanti mutta te itam yàlla na réussir si weeru koor bi maa ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér maa ngi sakku si yow nga ñaanal ma yàlla gudd fan ak wér maa ngi lay ñaanal yàlla barke ak tiranga maa ngi sakku si yow nga ñaanal ma yàlla barke ak tiranga bi kaw laqad tawara naw bi yowfin wa marratan bi barisa daaral fasiqina kusala li an koka min ban koka jaa qadimukum yuwali lakal asfara wa atala wa salaamu alayna wa alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfiq ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay
ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne